nga xam ne mooy li ñu war a waxtaane tey mawduu bi maanaam sujet bi mooy li ñuy wax ci arab al insaanul kaamil, nit ki mat ci biir mat ci bitti, mat digganteem ak boroomam, mat ci digganteem ak nit ñi. suñ ko soxlaa mu doy fa sëkk lañ ko soxlaa ba wees ko, maanaam l'homme universel, la muy mel, la muy doxale ci àdduna, muy diggaaleeg nit ñi, moom ci boppam li koy tax a mat xam ne su ñëwee ci jamono xett li mbindee fii dàq lëndëm indi leer wammat nit ñi fi yoonu jub ba ca kanamu suñu borom tabaraka wa taala. jëmm ji ñuy waxtaane moom bi mu ñëwee ci jamono bi xam liñ ko fi indee ak li mu fi war a def, dafa tëral li ñuy wax plan, maanaam rasama xottatahu, plan bi mu tëral muy nim fi war a nekke, li mu fi war a def ba bi muy dem. ñu tënk ko ci ñeenti tomb. bu njëkk bi mooy li jiitu xam sharia ak xaqiqa bi mu daatal dem jóge dem ci géej gi. xam ne xaqiqa ak sharia ba mu leer ci boppi nit ñi teg leen ci yoon bi. ñaareel bi moo doon yar ñaari wàll la. nazariyan wa tatbiqiyan. yar ci wàllu nazari, ci wàllu wax théorie, mooy wax leen ci sa làmmiñ wax ju leer li nga bëgg ñu xam ko ba ñu xam ko. tatbiq mooy wan leen nañ koy jëfe ko ci seen kanam ñu gis, nga bàyyi fa ñu koy jëfee di ko wan ñu ñëw te fekkuñu la fi. yar boobu nga xam ne mooy tarbiyatu nazariya ak tatbiqiya. bu njëkk bi te mooy nazariya, taalif ay téere yu mat sëkk, jàngale mu leer ba dajal li ñu war a jàng. bi ci des di tàggat goo xam ne du tàggatuk yaram ni ñu ko xame, du tàggat xol, tàggat roo, yar ko melal ko na mu war a mel. bu ñaari tomb yu ñëwee bi ci tegu di ñetteel bi mooy ta'batuhu li rihlati, waaj gi mu waaj ngir dem bi mu demoon ngeen di ko dégg muy ci géej gi, te làmbaale li mu tax a toog fii muy ñaari guddi yu doy waar yi mu fanaan ci dëkk bi. ñeenteel bi mooy tukki boobu nga xam ne ak tumuranke ko fa doon xaar moom ci jëmmam, muy tumuranke ngir àgg ci boromam, am ngërëmal yonante bi, faj aajo yëpp. kooku mooy al insaanul kaamil. lu tàbbi ci bu njëkk bi. al insaanul kaamil dana dikk ci ñetti melo. dana dikk nekk mujaddid, beesal lépp lu màggatoon, yeesal lépp lu ràppoon, gindi képp ku réeroon, lu fi manqué woon indi ko fi. ci zahir ci xam-xam ak farlu ak guide nit ñi, wala ci baatinu kese lu ñu wax xutbu xaws, wala fardu min afraadil alami, wala mu boole ñaari martaba yooyu yëpp. gannaaw moom day tàmbalee ci xam ne sharia, ndax sharia mooy base bi ci li lépp di tegu, mooy fondement bi nga xam ne loo tabax rek jëm ci yàlla ci kawam lay tegu. bu manqué am yu manqué, bu matee nag la ca des la ñuy seet, waaye moom tàmbalee na fa war a tàmbalee. sëñ bi
jàngale gi muy jàngale tàmbalee ci jàngale mu leer mu rafet tegu ci xam-xam bu rafet boo xam ne ay waajuram ñi ko njëkkoon di jàngale sax am njàngam moo gën a rafet njàngalee ma gën a rafet gën a mat gën a leer. dégg ngeen bi nga xamee ne Maam Mor Anta Sali amoon na tawat te sëriñ bi wuutu ko ci di jàngale taalibe yi bëgguñu sax bu mu wéree mu tàmbaliwaat ndax njàngale mu rafet mu leer ni sëñ Tuubaa doon jàngale. taalif yooyu dafa bari ci sharia bu ñu ko waxee xaqiqa ak sharia mooy diine mu bind téere yu bari njëriñ yoo xam ne bàyyiwul dara lu lëndëm lu ñu wax lu mu war a leeral te leeralu ko ci te mosula bind dara lu dul ngir aajo du bind ngir xamle wane xam-xamam du bind ngir ràccaaj loo kenn du bind itam ngir bànnee xam wala soppa bind day seet loo xam ne nit ñi kenn bindu ci wala lañ ci bind doyul wala lañ ci bind rafetul wala leerul wala lu bindoon bu yàgg la mu gudd ba mu ëpp wala mu lëndëm ba nit ñi wan ko gannaaw mu war a bindaat ci fànn yooyu loo xam ne day delloo si xam-xam bépp ba mu leer ba nga xam ne nit yëpp dañuy daal buñ ci jaaree dañuy xam la ñu war a xam. mu bind kon ci yetti xam-xam yi nga xam ne ñoo leen lislaam mu di tawxid ak fiqh ak tasawuf. tawxid mi ngeen ko xamee mooy jàngale yàlla ci boppam ak i meloom la mu war a fas ci moom ay malaayikaam ay yonentam bis bu mujj ba ak la fay xew loolu lépp moo di tawxid wéetal yàlla xam ne da ngay teg suñu borom fa mu war a tegu fa ko mbindeef war a teg. tawxid nag di ñaari xaaj bu baatin ak bu zahir tawxid bi zahir dañ ko tuddee takallum wala ilmul kalaami nga xam ne da nga koy jabatu boo jàngee Mawaahibul Quddus bi Sëñ Tuubaa bind mu bind ko ci tawxidu nazar yi maanaam tawxid bi nga xam ne ab leeral la ci làmmiñ naan la suñu borom nii la mel suñu borom lii war ci moom suñu borom lii jaadu ci moom suñu borom nii la ñu war a fase ci moom suñu borom lii xaraam na nu xalaat ko ci moom suñu borom lii mënu la nekk ci wàllam suñu borom dana def nangam dana def nangam loolu mu di tawxid boo xam ne dañ koy jàng ci téere yi ki la koy jàngal di la ko leeralal mu jëm ci yàlla ba nga xam ne da ngay daal di xam fi nga war a teg suñu borom fépp doo jàdd sharia doo ci am bakkaar pas-pas bu wér boo xam ne moo leen borom xam-xami diine yépp d'accord nañ ci ne yow ñi nga fase suñu borom kat pas-pas bu wér la ndax pas-pas ci boppam ci sa digganteeg sa borom lu rëy def ci aju moo di nit ki faral nañ koy wax loolu bis bu demee ba ci sukuraat day janloo pas-pasam bu fekkee ne pas-pas ba wérul ba mu ñaaw njort ci boppam nii Sëñ Tuubaa waxee ne suñu borom kat wax nañu ne fa muy tollu jaam bi ci waxtu woowu mooy fa mu ko foog rek bu fekkee ne gis nga sa tawxiid manqué na nga fase woon suñu borom demewul na mu war a demee nga ñaaw njort ci suñu borom boo génnee àdduna ci melo woowu du gën moo tax ñu war a jàng boo déggee ñuy wax ishruna waajibaat ñu di ko jàngal xale yi yu war a fas ci suñu borom loolu mooy tawxiid zahir bi mooy ilmul kalaam tawxiid baatin nag ci xol lay nekk daanu ko waxtaane moom bokkul ak tawxiid bi nga xam ne xel moo koy jàpp bi xel di jàpp ak bi xol di fas du benn bu ñu jógee si tawxiid mu jàngale fiq bind ci téere yu bari yoo xam ne bàyyiwul dara ci loo xam ne lii nit ki war na koo xam li ñuy wax faratay jàng nga xam ne jullit bi li mu war a xam lépp Sëñ Tuubaa dafa koo seet bind ko muy ci tawxiid muy ci fiq xam ngeen mooy atte jëf yi li araam ak li dagan ci ni ngay dundee muy ci njaay ak jënd muy ci sëy muy ci liggéey muy ci jaamu yàlla muy ci lu mu doon rek na nga ko war a defee la ca xaraam ak la ca dagan mooy fiq nga xam ne juróomi atte la atte bi lii farata la lii lu ñu sopp la lii dañ koo sib lii dafa xaraam lii dafa dagan lenn lu ci nekk xam ngeen taxawaayam ak fu mu féete li farata moom ku ko def am tuyaaba ku ko deful am bàkkaar li ñu sopp boo ko bàyyee it doo am bàkkaar waaye boo ko defee da nga am tuyaaba ju rafet li ñu sib bu ñu la nee lii yoon sib na ko day loolu ñu sib boo ko defee doo ci am bàkkaar waaye boo ko bàyyee ñu bindal la tuyaaba bari li xaram li dagal nag moom ñaari anamam yëpp a yem nga def ko nga bañ koo def kenn du la ci bind dara waaye nag boo ci jubloo jaamu yàlla moom da nga am tuyaaba mu bind nag kon lépp lu ñu aajowoo woon ci fiq naka noonu ci tasawuf itam
ba bind ci naxwu sax ndax naxwu mooy grammaire arabe ndax nit ki bëgg a xam l'islam dëgg ki ci bëgg a géeju ndax ki nga xam ne kat dafa bëgg a xam lu mu jaamoo yàlla rek moom soxlañu ko waaye ki nga xam ne nag dafa bëgg a dugg ci biir xam-xam yu xóot yi xam waxi yonante bi sallallahu alayhi wasallam ak waxinam da fokk nga xam naxwu xam alquran xam sharaa yi xam taarix nga xam daf lay jëriñ fokk nga xam li nga xam ne mooy naxwu yi gën a bari nag ci li mu bind li tax mu tànn di ko woy dafa bëgg ñu mën koo mokkal ndax wesar lu naqare mokkal la woy nag versification yi ñu def mooy tax nga mën koo mokkal ma nga xam ne da ngay daal di xam atte yëpp doo ubbi téere da ngay tari rek mu dal lay limal lépp ñett yooyu ma waxoon muy tawxid ak fiq ak tasawuf day bind benn téere boole sa ñett yëpp tawxid di jiitu fiq bi la ci digg bi tasawuf mujj wala mu bind téere boo xam ne tawxid rek lay doon ni ki mawaahibul quddus ak taqribul aqsa ak téere yu bari ci mbind ci tawxid wala mu bind ci fiq li mu ci bind bari na tazawudu shubaan tazawudu saxaar munawwiru sudur munawwiru sudur tazawudu shubaan yooyu yëpp bari na daanaka lim ci bind lépp moom nag neexoolo lim sax bind itam ci tasawuf ni ki nga xam ne téere boo xam ne tasawuf rek la ci bind muy masaalikul jinaan wala xoqal bukaau wala muy ci teggin nga xam ne mooy yóbbu nit ki ci tasawuf bu rafetu teggin ni mu waxee ne lépp lu nit sóobu te andi ci ak rafetu teggin dañ koy xañ barke ba xañ ko njëriñ la ni ki tey téere bi ñuy wax nahju qadaa il xaaja bi nga xamee ne jàngale bañ ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bid dërsi ñi topp ci yow nag na nga leen yare li ñuy tudde al himmatu ci ahli tasawuf waaye bu leen yare rek jàngale te moo xam ne it jàngale it farata la ndax nit ñi war nañoo xam seeni farata ak seeni sunna mu dal di sàkk taxawal ay daara sàkk ñu fay jàngale nga xam ne bu fi nekkee ak bu demee ci géej ak bu dikki ñëpp ñoom ñi ngay def seen waru bari yooyu ba nga xam ne réer du am ci yoonu murid mu samp kon daara ñoo xam ne alquran la ñuy jàngale ñi xam-xam la ñuy jàngale xam-xam yaatu na ni mu ko waxee ne bi ko suñu borom tabaraka wa taala ne li nga bind moo ma gënal lu dul alquran ak hadis nee na li mu bind la ngir jàngale lislaam bokku ci ndax loolu moom farata la loolu moom weesu na loolu ak xam-xam wasiila la waaye du xaaya maanaam jumtuwaay la bu ñuy rëbbee lañu bëgg waaye du moom rek dañ faa war a taxaw yem fa jàng am xam-xam du li nga xam ne fa la nit ki war a yem dafay loo xam ne nag am na lu tax ñu di ko wut mel ne yow muy bay gerte ngir bëgg xaalis kon gerte gi mooy xam-xam bi xaalis bi ngay wut nga xam ne moo la tax a jóg moo la tax di bay loola moo indi tarbiya ak tarqiya bi mu seetee ba xam ne nit ki ngir mu defaru dëgg fokk mu jaar ci tarbiya ñaari xaaj la daan ko waxtaane ndax arifuna billahi dañu ne nihayatul fuqahaa bidayatul fuqaraa fuqahaa yi mooy ñi dégg diine fa ñu dem ba yem fa la fuqaraa yi tàmbalee fuqaraa yi mooy ñan mooy ñi nga xam ne moomatuñu dara ci àdduna seen xol dara nekku ci lu dul yàlla ñii soog a tàmbali nag di dugg ci yoonu tasawuf di dugg ci yoonu tarbiya nga xam ne ñu ngi soog a ñëw ñooñu fa fuqahaa yi yemoon fa la ñu tàmbalee fuqahaa yi mooy ñi jàng ba xam diine tàmbali di ko jëfe te jaaruñu ci tarbiyatu ruux tarbiya wuñu seen i jikko tarbiya wuñu seen i xol tarbiya wuñu seen i ruux tarbiya wuñu seen i xel waaye xam-xam bu bari biñ am xam li yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax te fas ca yéenee jaar di ca jaarale nit ñi nga xam ne seen tuyaaba xajul ci kaw suuf si foofee ñeem ci kawe fa la fuqaraa yi tàmbalee fuqaraa yi mooy ñi nga xam ne mën nañ leen a tuddee ne ay néew yuy dox ci kaw suuf si ndax amatuñu bëgg-bëgg amuñu dara loo xam ni dana booxanteeg yàlla ci seen xol yi ñooñu ñooy fuqaraa yi fuqaraa mooy tekki ñu ñàkk ñi ñooñu ñàkk gi tekkiwul ne seen loxo yi dara ñëw si ci alal waaye seen xol yi dara ci bëgg alal la ci nekkul dara ci bëgg adduna dara ci bëgg dara moo ci nekkul ñooñu ñooy fuqaraa yi ñu ne nag kon nihayatul fuqahaa bidayatul fuqaraa yi fa borom xam-xam yooyu yem ci yàlla fa la fuqaraa yooyu tàmbalee fuqaraa yooyu nag mooy ñi Sëñ Tuubaa tànn
bëgg leen a jaarale ci yoon wi jëme leen ci seen borom tabaraka wa taala. waaye mu gis ne tarbiya ak tarqiya mu ngi ci fànn tasawuf la nekk. tasawuf nag mun la ñàkk a tegu ci kaw sharia. kon bi mu tàmbalee jàngale ba jàngale lépp samp ñuy jàngale bind ay téere ñu war a jàngale nga xam ne ku ci jaar da ngay def li ñuy wax tabaxuru da ngay géeju fi ilmi shariati da ngay nekk géej ci xam-xamu sharia. waaye nag mu xam le ne kat bala ngay soobu ci yoonu tasawuf ci li nga xam ne mooy tatbiq bi da ngay géeju ci xam-xamu sharia géeju ci xam-xamu xaqiqa moo tax mu ne minha tabaxur fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyadati is irtiyaadu ma al irshad qablahuma min jalibati gurur ma shaqawaati. bokk na ci jikko yi gaa yi nga xam ne dañoo àgg seen borom ba lu ñu suñu borom def ko du ma leen lu tax ndax am ngërëmam. mu ne bokk na ci seeni jikkoo ak seeni aada nekk géej ci xam-xamu sharia bi ñu njëkkoon waxtaane léegi ak ci xam-xamu xaqiqa bala ñuy dugg nag ci sóobu ci tërbiyee seen bopp tartee seen bopp ba àgg. mu ne ndax tàggat sa xol ak sa xel ak sa ruu te fekk xamuloo dara ci yi la war ci farata yi ne bokk na ci yi xëcc woon nga dem bari fa ne àgg nga ci yàlla te demagoo lu dul ci gannaaw ko gi nga am. loolu moo di woon ma shaqawaati aku texee di ndax da ngay texee di googu mooy jaamu lu bari ñu fay la lu tuuti. ndax sallallahu alayhi wa sallam ñëw fi ngir bañ a def dara li waral yàlla yónni ko mu ñëw war koo xamal jaam ñi mu di sharia ak xaqiqa lu diis la lu foor la lu kenn waru la woyfal la. tarbiyatu nazariya boobu ci la bind téere bu ñuy wax masalikul jinaan ci la bind xoqal bukaa boobu maa xoon ci la bind nax ñu xagaa il xaajit bind na ci téere yu bari nga xam ne dañ ko war di tërallu di ko jàng xam na mu demee nga soog a dugg nag ci di ko jëfe. loolu la ñuy wax alxaqiqatul munawwara. xaqiqa mooy baatinu sharia ak xaqiqa mënuñoo teqali ko mu ngi mel ni mbubb mi biir bi ak bitti bi. buñ ko bëggee misaal ci julli sharia ci boppam muy fiq daf naan la boo bëggee julli day da ngay fàtt ndox moo xam ne soppikuwul ci kenn ci ñetti meloom yi xetam meloom cafkaam nga raxas sa cëri njàpp yi toftale ko nañ ko war a toftale ànd ak yéene benn charte ngoog ñaareeli charte yi nga dem ci place bu laab béréb bu laab nga suturaal sa awra jublu penku matal rukoo yi ak sujjóot yi na nga ko war a defee. bu fekkente ne def nga ko sharia moom pare na ak yow. xaqiqa nag mooy seet ndax yow bi ngay def loolu ana fu sa xol nekk ana fu sa xel nekk ana fu sa ruux nekk. ndax sharia moom bu fekkonte ne ba nga tàmbalee ni allahu akbar bi ngay sëlmal yaa nga xalaat mbiri adduna wala yaa nga xalaat li dal doon la neexit sharia yoonam nekku ci du la wax dara du atte zahir du atte batin zahir rek lay atte. kon boo ko jàngee bu ci yem àggal ci xaqiqa moo lay xamal lii lan mooy julli moo lay xamal lan mooy koor lan mooy julli mooy yow yaag sa borom rek yéen ñaar kenn ci leen fi nga tàmbalee ba fi ngay sëlmale lépp nga jox sa borom sa xol sa xel say nopp doo déglu leneen doo xalaat leneen doo bëgg leneen du nekk sa xol ba nga àggale bu ko defee ñu raxas la fóot la ba nga set ci julli gi boo ko defee juróom yoon ci bis da nga wuuteeg da nga meloon bu njëkk. alxaqiqa nag mooy xamal nit ki yàlla li ñuy wax al maarifatu billahi bokk ci aarifoone yi ñu xam yàlla. xam yàlla nag secret la maanaam sirru la sirru secret la maanaam secret boo xam ne beneen secret dafa ne ci biiram ñetti secret bi benn secret ne ci biiram boobu secret beneen secret ne ci biiram moo di xam yàlla. xam yàlla du lu ñuy wax nit ki ci lamiñ mu di ko dégg ci noppam di ko xam lépp moo xam ñu di ko bëmastale wala ñu di ko tafsir. bérébam du yuur xam-xam la bérébam di yuuru nit ki bopp waaye tawxiid dëgg mu di xam yàlla xol ak roox ñoo koy séddoo kenn ku ci nekk ak la nga ca am te bokk di muñ ko ndax xol dafa am bët buy gis bët boobu di gis am na luy leeral fu muy xool ba tax muy gis
daañu ko waxtaane dañ tubaab wax ci xoqa yaral xafaaya bi aynil qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxta al akidnaati kenn ku nekk ci gaañoo nga xam ne boole nañu sharia ak xaqiqa nëbbu yi ci lëndëm suuf ak ci lëndëm nit ñi ak ci lëndëm ëllëg yépp dañ koy gis ak seen bëtu xol miir mënu ko làq la ca gannaaw ni muy gisee li ci kanamam lay gisee li ci gannaaw miir bi ni muy gisee li ci tey lay gisee lu bari ci li ñëw ci ëllëg mu ni ñoom lañuy gis ak seen bëtu xol lëndëm yil nëw ci biir lëndëm suuf wala ci biir lëndëm nit ñi seen xol ak seen xel ñu xam li ñuy xalaat mu leer ci ñoom nañ waxtu woo xamee ne jaam bi ci sharia ak xaqiqa xóot na ci ba xam ne roo ci boppam noor na ci biir lëndëm yi kumpay suñu borom yi ci xadratul qudsiya day génn nekk lu sell lu tedd lu màgg summiku ci shaxsiya bi mu amee woon dikk di beneen nit di beneen jaam di beneen waay mu dellu si di nit ku mat sëkk ki al insaanul kaamil al insaanul aalami al insaanul kaamil bu nekkee ci kaw suuf mooy lépp bu suñu borom di xool mbindeef yi ci moom la leen di xoole nga xam ne teq di ko wul ak boromam bi ndax jeex gi mu jeex ci moom moo tax teq di ko loolu yàlla mu noonu kiyee li nekk ci biir jamono ak li nekk ci biir béréb yépp day na ci moom jamono ak béréb day na ci biiram ak lii xew ci jamono ak lii xew ci béréb yi day na ci biiram ndax lu tax wilaaya ci boppam lenn la benn jëmm la boo xam ne wali bu nekk benn cër la ca wala benn waxtu wu matee nag day boole lépp bu ko defee lépp na ci dellu si ci moom moo tax sëñ bi ne damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilan jinaan allaahi sunu boroom fab na ak dundam fab na sama dund dugal ko ci biiru dundam dàppe ko ci ma dugg ci biir àjjana joo xam ne mooy suñu borom tabaraka wa taala suñu borom moo dàq àjjana téeméeri junni yoon ndax ña ca safara bu leen suñu borom génne woon wan leen boppam du ñu bëgg a dem àjjana aarifoona billaahi bu leen suñu borom feeñoo dootuñu bëgg àjjana day naqari ci doom ndax li nga xam ne moom lañu gis neexaay bi mu neex ñi nga xam ne sëñ bi noonu la jeexe ci suñu borom tabaraka wa taala ba seey ci moo tax mu ne ajaabani rahmaanu qabla alxalqi sabina alfa sanatin bil xaqi xam nga ne suñu borom ba mu bindagul dara jamono amul ndax jamono suñu borom ko bind li nga xam ne nag ni ma waxee woon ne wilaaya daggit la ci nubuwa ndax nubuwa moo di ak yonent yi bu ñu bëggee def kawteef dañuy dellu si ci wilaaya bi ñu am ndax yonent dafa ay nekk wàll yi ba noppi nekk ku ñu yónni wala ku ñu solo bu fekkente ne nag borom wilaaya bi mat na sëkk ba dara desu ci day seey ci biir jëmmi suñu borom bi boobaa ci qudsiyatullah bu ci seeyee bu boobaa jamono dootu am ci moom jamono dootu ko laq dara la amoon ba suñu borom bindagul ak li am bi ñu soog a bind ak ba lay ñëwi lépp mooy yem ci moom kooku nag mooy gis as-sirrul masuun waxtaan nañ ko ba tàyyi as-sirrul masuun boo ko gisee tootoo de mën a defati lu naqari suñu borom tabaraka wa taala te as-sirrul masuun boo ko gisee da ngay daal di xam li jiite suñu borom bind suñu borom tabaraka wa taala dara fu mu nekkoon mu ne ko kaana fi ama in suñu borom boobu mi ngi nekkoon ci ama lu ama mooy lan mooy lu kenn xamul kenn gisu ko kenn yëgu ko dara yëgu ko dara xamu ko dara gisu ko mooy ba mu bindagul dara
moo tax mu ne kuntu kanzan fa ahbabtu an u'arafa fa xalaqtu al-xalqa fa ta'arraftu ilayhim fa bii ya'rifuni suñu borom nekkoon ne bindagul dara amul jamono amul luy xew ci jamono amul béréb amul luy xew ci béréb amul fii na muy xamale xalel maanaam fa muy jaarale xalel fa muy jaarale mag fa muy jaarale ndey fa muy jaarale doom fa muy jaarale aji xam fa muy jaarale aji réer nga xam ne moom yorul benn pikiir rek boo xam ne aji ràgg ju ñëw ak luy sa feebar pikiir bi rek la am bu pikiir bi fajul sa tawat doo fa fajoo xam ne da ngay ñëw mu xool la xam lii sa tawat mu seet pikiir ba lay faj mu pikiir la ko loolu la ko doon xale ak tarbiya tatbiqee nag xeetu dundin la boo xam ne dafa niroo ci bat dundinu saxaaba yi boo xamee dundinu saxaaba yi jàng seen taarix jàng siira da nga gis Sëñ Tuubaa sottee yoonam mi ni ko defee bi mu xamee ne nag leer na ko ne dana fi jóge tukki te dana fi bàyyi taalibe yi mu xalaat ne war na am lu mu def loo xam ne bu fi jógee ba gisatuñ ko it duñu réer mu tërbiye ay tànneef ba ñu mat mu samp leen séddale leen nit ñi mu nit ñoo xam ne dañuy matal dañoo mat di matle ci xam-xam ci teggin xam ne dañuy dox diggante murid bi ñuy tërbiya diggante adduna yi ñi nga xam ne dañoo noor ci adduna rek di seen xalaat di seen bëgg-bëgg moo ci leen fi nag dem ci géej gi mu demee ci géej gi wut nag foofa loo xam ne li muy am li muy bari lépp amagu ko woon nit ki mën naa àgg ci yàlla te du am ngërëmal yàlla ak ngërëmal yàlla moo tax bu adduna bépp toppoon ci sa gannaaw it bu yemal xëyaamee nga añal leen ñëpp loolu moo taxoon mu ne waala ni labraaru fi oxraaya wal qadri bi intiha qiraaya gaa ñu baax ñëpp man lañu méngoon yowmal xiyaam bu berewee suñu boroom dana ma wommatal beer ne goo xam ne du jeex mukk di mu wut fenn nga xam ne kon adduna bépp bu ñu ñëwoon nit kenn ku ci nekk da nga am lu la doy doo tumuranke doo xiif doo mar doo jaaxle booba nag bu ñu bàyyee ñu ci foofu nag di wuti loolu ci la tumuranke bu metti bi ñuy wax tukki bi nga xam ne ci la ñaari guddi ñi jëm mu dal di waajal nag boppam ngir bëgg a sóobu ci ngir moo xam ne ay métit rek la ay tartar rek la ay musiba ak i balaa yoo xam ne du jeex yoo xam ne benn bu ci gën a tar rek nga ne bilee da ngeen ni suñ Musaa Ka wax ka gën a xejjey gën a gis na toom ya ka jege péey bàyyi gën a gis tiisam ya ka gën a xejj ci jaamu yàlla yi moom la suñu borom di teg nattu ya gën a diis ka jege péey suñu borom moom mooy gën a gis tiis yi mu ne te yàlla kat xarit balay musibaal ngir dara jaar ko mbaate muy ku muy baal loolu moo tax mu waajoon moom ci boppam waaj gu mat ngir dajeeg lépp luy xeeti xiif bu metti bañ a lekk biir bu yàgg ba fàtte kañ nga gëj a lekk gëj a naan mar ba fàtte kañ nga gëj a naan beddi ko bindee fi nekk yow rek doo wéttali koo dara dul suñu borom tabaraka wa taala dem ba yàlla wéttali la ci sa xol wéttali boo xam ne bu adduna bépp daje woon di yuuxu di tëgg di coow moo nga nekk ci digg manding moo xam ne gisuloo kenn doo leen xàmmee bàyyi njariñ yépp lu dul lu mun la ñàkk mooy toog ba mu yàgg lool ama toog sa kattan bi nga daan jaamoo yàlla wàññi ko nga tibb benn tibb wala ñaar def ci sa biir taxawiyan li kay tuuti rabba suñu borom daal di koy jël nag ñëwal ko ci géejug naqar géejug metit ak géejug tiis géeju njàqare ak géejug tawat war a jublu lenn amul lu lool waxul nag waxi daanukat waxul waxi dof li muy wax dana leer nañ jébbalu la ñëpp war a def
parce que li tax jébbalu ñëpp war ko def mooy Serigne Touba bu yorul yoon woo xam ne mën nañ ñu yoon wii sax dañ koy tuddee yoon murid ndax ñu bari am na ñu koy philosophie naan sëriñ bi yorul yoon yorul tarixa déedéet nan waxtaanaat kenn ku ci nekk fii nu toog yaa ngi sol mbubb kenn ku ci nekk yaa ngi sol mbubb man mbubb mii ma sol ak ma kee sol mën nañ ko xàmmee man ko wutal tur su fekkee loolu am na dañ leen a mën a ràññee sëriñ bi ba muy soog a ñëw waxoon naa ko fii bu fekkoonte ni bii moom Serigne Touba dafa nekkoon di tiijaan wala mu di xaadir wala mu di laayeen nekk ca yoon yooyee kon du génn Sénégal gii ndax loolu tubaab yi miinoon nañu ko ba mu toogee ba nar fee indi nag loo xam ni bokkul ak loola moom Serigne Touba tubaab yi nga xam ne ay clairvoyant lañu loolee tax ñu génn ko waaye weneen tarixa bu mu toppoon beneen tarixa bu mu toppoon loolu tubaab yi miinoon nañ ko li tax ñu jële ko fi mooy dafay indi lu yees lu ñu xamul nee naa leen lu mu ci toppoon rek loola am nañu ko fi yoroon train leen di bàyyi waaye dafay indi leneen lu yees loo xam ne xamuñu ko lu yees loolee ana mooy lan iman gu wóor cëng islam gu wóor cëng ihsan gu wóor cëng gi nga xamante ni bii kuy wuyu jëm sa borom wala ci yonente bi mënoo wees ñett yooyu muy gëm yàlla sa borom seeras gëm yàlla gi Serigne Touba gëm yàlla wax nan ko ba tàyyi feddali na ko ci bureau Ndar gëm yàlla foofu la mën a wees bu Serigne Touba noonu damaa gëm yàlla di wër réew mi di ko wax te ñi meew la taxaw kàbbar ca bureau Ndar kon ñun Serigne Touba li ñuy wax dëgg wala am na luñ ci mën a wedd waaye lan moo xam ci gëm yàlla googee loolu la firndeel ci bureau ba kàbbar ko tawhid mi nga dégg muy l'unicité de Dieu ñu di ko jàngale fenn fu nekk di ko tudd ci rajo yeeg fenn fu nekk wéetal yàlla sunu borom nun murit Serigne Touba moo ko jëkk a jàngal ndax wéetal yàlla mënut a weesu ak gouverneur woola taxaw ni la waxal ni lii nga taxaw ni ko qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad loolu mënut a weesu wéetal yàlla kon nag foofu la Serigne Touba jàngale wéetal yàlla te it yaakaar naa ni être un penseur yaakaar naa ni fexe ba nit ñi nekk ay pratiquants moo ko gën parce que penser li muy jariñ mooy xalaat bind ci ay téere ak wax nit ñi li muy jariñ mooy lu mu yàgg-yàgg da ngaa bëgg loolu ñuy xalaat nit ñi jëfe ko lu ñu bind ci téere bu day junni téere li nga bëgg mooy la ñu bind ca téere yi ñu di ko jàng ci école ba lañ ca jublu dama mooy ñu pratiquer ndax bu ñu ko pratiquer du am solo Serigne Touba nag kenn du ko tikkale ak penseur du xalaat kat la ñuy xalaat ngeen war koo jëf moom dafaa teg téere ya ndax téere mën nga caa dugg am lu la gaar wëlbatiku li nga xam ne mooy direct bi nga xam ne moom la nit ñi war a pratiquer mu fexe ba def ko ci ñoom nit ñi ñuy pratiquer kon kenn ku ci nekk na la leer ni li dox sa digganteeg Serigne Touba kenn ku ci nekk li dox sa digganteeg Serigne Touba yaa ko mën a eggale sa bopp kenn mënu la faa eggale yaa xam ab xaalis nga yor yaa xam doole nga yor yaa xam aw fit nga yor yaa xam jom nga am yaa xam ngor nga am loo mën a am li lay mën a eggale ci Serigne Touba fa nga bëgg a egg kenn mënu la faa eggale ku dul sa bopp te itam dinaa ci joxe misaal mu wér tëng li tax du may faral di tudd ndax Cheikh Rafal foo ko tuddee di nga dégg ay yëngu-yëngu yoo xam ne mën naa am sax waxtaan wa la nga ca bëggoon ndax nit ñi xëy na sopp guñ ko sopp ak bëgg guñ ko bëgg ak it baaxe gu mu leen baaxe dama koy junj rek ndax booy wax ci moom da ngay joxe misaal ca kaw rek waaye boo dee bëgg a wax ci moom boo soree rek daanaka la ngay wax du sori ndax nit ñi dootuñu moom seen bopp loolu nag li leen ko def wax leen no lan la lu tax buñ tuddee Cheikh Rafal waxuñu Serigne Touba sax kenn ku ci nekk di bëgg a rey sa bopp te Cheikh Rafal du Serigne Touba Cheikh Rafal dongub Serigne Touba kon loolu la ko may Cheikh Ibra Fall loola Cheikh Ibra Fall moo ko may boppam mu wëlbatiku taxaw bàyyi ndey bàyyi lépp wëlbatiku jox léppam Serigne Touba Serigne Touba defal ko lu mu defalul kenn moom Cheikh Ibra Fall loolee amoon nag démb mën naa ñëwaat tey jii mën naa nekkat bu leen ni Serigne Touba jóge na fi bu leen ni sëñ Modou Moustapha jóge na fi bu leen ni sëñ Fallou jóge na fi bu leen ni sëñ Abdoulaye jóge na fi bu leen ni kenn jóge na fi Serigne Touba ngi fii taxaw jàkkaarloo ñun kenn ku nekk bis bu nekk mën ngaa jëf ci moom lu tax mu eggale la fa nga bëgg a egg waaye du kaw ci wax ci kaw jëf lay doon kenn ku ci nekk dafa loolu waruñoo nekk ci kontaan rek ci taxaw ni man murit laa ndax murit Serigne Touba dafa tënk ay meloom naka lay mel jëmm ja ak jikko ja lépp naka lay murit di mel sifatu sadiqil murid bi ixtisaar naddamtuha arbaatun xawfa ixtiraar Serigne Touba ko kon murit la ca jëkk mooy yow sa bopp
da ngaa war a dëggal ci bëgg nga xam ne moom ngay bëgg sëriñ bi foofu sax du ma sori ndaxte dafa am benn contestation boo xam mooy am lu ñuy contesté ci biir réew mi te man bëgg ñi nga xam ne mosuñoo fekk xëy na fu may waxee wala jotuñoo dégg li ma wax ñu xam bu leer naññ ne saa yu ngeen gisee ma def ci benn waxtaan ci benn conférence ñëw ci beneen di ko répété parce que wóor na ma ni am na ñoo xamante ni bii ña nga foofee te dégguma la ma wax te bëgg naa ñu dégg mooy lan ci mbirum murit bala maa wax sax ci mbirum sëriñ moomu mbirum sëriñ ci boppam ngeen xam ni mooy lu am mooy lu nekk te kenn mënut a jàll ci mii réew ak feneen foo mën a nekk il faut nga am ci wasila woo xam ne moo lay eggale ci sa borom il faut nga am wasila wu lay eggale ci sa borom wala boog ku mën a egg ci sa borom te doo jaar ci wenn wasila bu la loola doy fa lillahi alhamdu ci jaar mais damay wax ni nun man day ak ku mel ni man ku ne man loolu doy ma Sëriñ Tuubaa moo ma doy ndax wóorul ma sama bopp ci kanam yàlla man loolu wóor na Sëriñ Tuubaa rek moo ma doy te itam sëriñ googu nga xam ne dafa war a am na ñoo xam ne bëgg nañ ko wëlbatiku ci jamono jii nu nekk ci murid yi ni ñu war a mel ci seen melo dem ba egg ci di ko moderniser wala ñu di ci am liñ ciy jaay di ci wane loo xam ne bokkul ci biir loolu nag képp kuy murid bu bees wala ku ci yàgg ku ne ak loolu ci yàgg war ngaa xam lan mooy muridisme bu fekkente ni bii juddoowoo ci biir yarawoo ci biir da ngaa xëy ñëw ci rek même mën ngaa juddoo ci biir yaroo ci biir am na tey ca Touba gee boo fa demee Touba Mbacke gee boo fa demee tey am na fa ñoo xamante ni bii ñu nekk Dakar fii mujj leen dugg ci yoonu murid ñoo leen ëpp ak taalibe ci lu wér tëng loolu nag mooy erreur yaakaar ni dëkk ak sëriñ bi wala jege sëriñ bi wala nekk ci sëriñ bi daa war a tax yow sa bopp ki nekk Dakar war laa ëpp taalibe wala mu gën laa jege sëriñ bi yaa ngi nax sa bopp sëriñ bi yorul lu mel noonu yorul loolu li mu yor mooy ak taalibe la yor kon képp koo xam ne yaakaar nga sëriñ Tuubaa ak foo mën a nekk ak noo mën a santal Mbàkke santal Buso santal Lo santal Jeng santal Jaxate foo mën a doon rek boo bëggee egg foo xamante ni bii da ngay jiitu sa kanam ci kaw taalibe nga koy jaar waaye boo demee ba bëgg a dem say loxo nag funki mel noo xamante ni bii bu waroon naa mel te eggoo ko fa nga war a egg da ngay nax sa bopp amul sëriñ Tuubaa dara loolu na leer ñëpp du tee nag li nga xam ne moo soqiku ci Xaadimu Rasuul nekk di takk nderu Xaadimu Rasuul loola war ma jëng koy jox moom doo ca boole benn xalaat doo ca boole lenn da nga ko koy jox ngir jëmmi Xaadimu Rasuul mi nga xamante ni bii moom nga koy war maal kon léegi li ma leen doon wax léegi mooy delluwaat ci ginnaaw suñu diggante ak li nga xam ne mooy ñetti guddi yi dafa am lu muy wund wax naa leen ko li muy wund mooy noo ngi nii gendarmerie ngi nii Samba Diéry Diallo nekk suñu yor kër Sëriñ Tuubaa gi nii jàkkaarloo moom fii ci biir gendarmerie rek ci jamono yi ñu toll rek am na ci bureau yoo xam ni góor mënu koo wàlli waale mukk ba dugg ci biir taxaw naan tor may kàbbar aw fit am ko genn góor yàlla mën na ko ci jamono ji ñu toll yaa de certains bureau yoo xam ne góor dafa dugg ndamay kàbbar amul kon ki mënoon a kàbbar ci ñi nga xam ne moo jàngal ñooñu lii ba ñu wëlbati ko nekk fi tey di ay takkanal ki mënoon a kàbbar ci seen kanam koo kaamata sukka koo kaamata daanoo nañu wax dëgg li may wax itam du ma ci sori ci wet googu mooy képp koo xam ni démb saa yu ma ko waxee dinaa ko wedd bu doon télévision ma wax ko ci kanam ñëpp ñu dégg ci kanam télévision ma wax ko Sénégal yëpp dégg bu ma noppee nag bu ma kenn laaj di ma rendre compte ak naan ma waxee daan kat ma wax parce que foo may mujjee ak yow mën naa am du la neex bis bu may wax nii bu ma kenn di rendre compte naan ma waxee daan kat neex moo xam sama mbay baa ngi wala sama ndey wala noo bokk dëkk Tuubaa wala noo bokk lenn wala nga jege yow maa ngi lay ñaan ngir yàlla jëmmi Sëriñ Tuubaa su may wax ci conférence bu ma noppee bul ma wax laajal la may wax bàyyi ma ci li may wax doy na li ma bëgg a wax fii mu wóor ma nañ mooy kenn koo xamante ni bii mën ngaa taxaw tey nee naa leen góor yàlla yëpp baax na man dama koy d'accord dama koy nangu yàllaa ko wax yonent bee ko wax Sëriñ Tuubaa ko góor yàlla yëpp baax na waaye dama leen di wax ni leen li tax ñuy tëkkale Sëriñ Tuubaa ak ñeneen loolu c'est très simple tey ab ministre bu nekk fii doo ko tëkkale ak directeur de cabinet bi topp ci ginnaaw mënut a nekk agent bi nekk ci ministère bi doo ko tëkkale ak ministre bi nekk ci biir kenn du ko dégg xel du ko nangoo dégg boo ko waxee ñu la ko dégg kon nag dama li tax nun nuy wax ni Sëriñ Tuubaa moo nu eggale seen egg moo nu may li nu am te moo nu ramu yow ma xiyam te muy lu wër tëng li tax ma di ko wax am naa firnde ju leer nañ ci loolu firnde jooju mooy lan benn sëriñ ak sëriñ fu mu mën a sëriñ ci mii réew say bala ñu jàppe ma ni damay xàjj pour nu mu neex waaye day gën a wax benn sëriñ boo xamante ne bii yow ci sa bopp benn sëriñ boo xam ne ci mii réew yow ci sa bopp mas ngaa taxaw tànk yoo xamante ne bii da ngay défendre Sëriñ Tuubaa ba muy jàmmaar la tubaab bi amul képp koo xam ne nag mën ngaa weddi lii wala nga wër bi ko toog ci ëllëg ni buy wax conférence nii lay waxe maa ngi lay ñaan bu fekkee ne sa maama ko def wala sa lenn ko def taxawal ci télévision bi wala sa conférence ci télévision bi nga wax ko ñëpp déggandoo ko nga ni sa maama ma taxaw défendre Sëriñ Tuubaa ci lii na nga ko wax ni dëgg képp ku ko mën rek na ko wax ni dëgg ginnaaw nag loolu amul te lenn rek moo am yonent bi kenn du mel ni moom yonent yi yëpp reconnaître nañ ko keroog bi muy riñaan di dem di wuy ji yàlla sunu borom
kenn ku ci nekk sukkal nga ko raama nga ko mu jiitale ñaari rakk ngir seenu mbaax ak seenu woyof xam ne lii la yàlla def yëpp alumaa yu ñu nangu lool noonu waa Sénégal ak fu fi sëriñ nekk ak fu mu mën di nekk du la yàqal dara ca la ngay am ci wërsëg ndax ci yàlla bind na ko mu nga ca garab ga saa yore wax ci wat waaye rikk na nga ànd ak ngor ak jom te jox sa bopp Serigne Touba wul di ko jox sa ñoom Serigne Touba ngir natt la ci coro bi nekk man nii laay woote wu ma neneen jébbulu ji leen lii rek laay woote wu ma neneen ku am na xam-xam boo xam ne dangaa jànge woon Caire wala Arabie Saoudite wala keneen wala ngay sama mbokk c'est pas la peine nga di ma déglu bul ñëw di ma expliquer wala dañ ma expliquer nii laa mel say boo nga jiñ ma dof bi ba keroog may waxtaan ba noppi bu ma noppee say boo nga bañ ma wax ci waxtaan li ma wax daal mooy ça n'existe pas ici au Sénégal partout ailleurs en Afrique ça n'existe pas amul kenn koo xamante ni bii mën ngaa taxaw ni man Serigne Touba sama morom la te it loolu leen ci jublu sax mooy du ñu tudd waaye ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di ay yaaram di ñu baax nekk ci yeneen tarixa kenn ku ci nekk jëflante ak Serigne Touba loo xamante ni bii tey jii ku la fëggoon ci bàmmeel nga ne ko dawal jéblu Serigne Touba kenn ku ci jëflante yaa des écrits ay bind la yu leer nañ yoo xamante ni bii am na ñoo xam ne seen i leer ma nga ñu denc loolu nag kilifa yu mag yi duñ ko wax nun pànk yii noo koy wax daa jot ndaxte keroog ba ñu wëlbati ko keroog ba ñu wëlbati c'est vrai parce que li tax ma di ko wax man doo tooñ kenn mais dégg nañ bànd ñu wax ko sëriñ bi ba mu fees dell yëngatuwul ndax dañ ñu ndigal noppi leen dégg nañ bu yàggu rek ak yeneen ca ginnaaw daaw yoo xamante ni yëpp sëriñ bi loolu ko léegi nag bu ñu waxul kenn dara itam sañ nañ ni sëñ Tuubaa kenn du moom loolu sañ nañ duñu tooñ kenn nag waaye kenn du sëñ Tuubaa dégg ngeen ba tey ñu wax leen fii loo xam ni nit ki maanaam mënut a ramu kenn loolu dégg ngeen loolu ku la koy wax bu fekkee ni jàng na alxuraan te daan lay yee ñu naan borom xam-xam la da nga koy delloo mu dem ci ayatul kursi bi nekk ci biir alxuraan su fekkee ni jàng na wala mu xam dara waaw te itam waxi Serigne Touba mooy li ma leen waxoon léegi yàlla li mu bëgg ci man li mu bëgg mooy ma am daraja fa moom ba noppi di ramm sama waa réew ëllëg di ramm sama ñoñ loolu Serigne Touba ko bind kon ku taxaw ni diw mun taraw ramm diw waxuma ngir fénqal waxuma ngir dara man su may wax damay wax ngir li nga xamante ni bii moo jaadu parce que noppi dafa am fu mu war a mën a yem kenn du ma noppiloo ci loolu sëriñ bi daal fi gën moo fi man ku bëgg a yaakaar bëgg a jariñu ëllëg ak tey da ngay jébbalu foo mën a doon toujours mu des nag charte yi nga xamante ni bii moom mooy jaarale ak charte ci murid du doon koo xam ni du gëm a di yàlla murid day gëm yàlla day gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam soog a wëlbati ko sukk jébbalu loolu mooy tax nga mën nekk murid njëbbal googu nag laa leen doon delloo ginnaaw saa su nekk ndax am na ñoo xam ne ba tey ji buñ la gisee nga wëlbatiku jàng français wala nga jàng leneen soo ñëwee damaa jëblu sëñ diw ñun la non diw kenn wërte kenn am kenn yàlla ngi jàppal ci yàlla nanga ma ki nanga wala yonente bi sunu yonente loolu laa leen ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa moo jëkk a jaayante ak moom moo jëkk a jëblu ci moom te bu fekkoon ni jëblu dafa wërte am Sëriñ Tuubaa du wax ay doomam ñu leen sukk leen jëblu ndaxte mënu ma leen a jariñ ñu leen jëbluwu leen ay taalibe rek moo fi mën a jariñ waaw bàyyaatu xayral wara billahi wal qalami li wajhi rabbil wara billahi wal qalami loolu moom Sëriñ Tuubaa ko bind kenn bind ko jaayante na ma ki nga xamante ni bii mooy ngën dimbi li tax ma jaayante ak moom jébbalu ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy rek lii nga xamante ni bii mooy bëgg ko liggéey waaw li tax ma jaayante ak yonent bi mooy bëgg yàlla sunu borom mi ma bind moo tax ma jaayante ak yonent bi jébbalu ci moom noonu itam Sëriñ Tuubaa bëgguñu ko ngir mën a tëggi sabar bëgguñu ko ngir mën a def lenn bëgguñu ko ngir mën a bëri lamb wala ngir mën a football wala ngir lenn jeex bu mu jeex yàlla boromam dong moo tax ñu topp Sëriñ Tuubaa lii rek moo tax ñu topp kon nag war ngeen a xam ni ñun ci sunu bopp dana war a góorgóorlu gi mooy lan nan fas yéene ba l'islam yaatu na lool soufisme ñu ngi koy wax muy suufi ñu naan la diw suufi la nangam wax naa leen ba tàyyi leen Abul Qasim al Junayd mooy ki nga xamante ni bii moo soppi baat bi mais soufisme mooy al ihsan fexe ba maanaam li ngay def yàlla tax nga di ko def bul ci séntu ni dinaa dugg àjjana ci jëf ju baax yi may def bul ci séntu ni itam mën naa am lii dal ma ci sawara defal li ngay def ngir yàlla te rafetal ko bu fa nit teewee ak bu fa nit teew na ko teg loolu muy ihsan loolu muy soufisme Sëriñ Tuubaa yoroon mais ñi bëgg a wax ji ñaaw wala ñu bëgg a wax yoo xam ne moo jàng moo naan mbirum soufisme wala ñii ni ñuy doxale nanga ma ki nanga tey damaa jël décision ferme boo xamante ni bi du ma ci rus kenn ci wax li nga xamante ni bi mooy dëgg ferme laa jël décision bi nag mooy li tax ma jël ko mooy damaa delloo sama ginnaaw ci météo bu Sëriñ Tuubaa dajoon ci néeg ba keroog météo yoonu daj wax dëgg boobu nga xam ne moo tax mën a daj météo boobu su fekkee ay borom xanaa ñu jaxate kala ba mu faatoo Sëriñ Tuubaa jël si jógee nga moom ñu fekk doomam ba mu ko laajee tool alal la sa baay wax mën ngaa dem mu sama baay di wax ne bu ñu xamoon de Sëriñ Tuubaa dañ koy téye ndaxte Sëriñ Tuubaa de ne leen wóor ni li nu war a dund lépp daanaka moom moo ko waral dund ndax benn bisub jaamu yàlla Sëriñ Tuubaa wecc na mboolem jaamu yàlla jullit
benn bisu jaamu yàlla Serigne Touba kon nag li may wax fu wóor laa ko teg fu mu wóor cëng laa ko teg kon li ma bëgg a wax rek mooy bëgguma sori ndax mën naa am Serigne Sam ñëw léegi te am naa loo xam ne moom lay waaj di ko préparer bu boobaa moo ëpp solo lii fop incha allah mënut am lu ëpp solo li sax waaye ku ko teewee bu soobee yàlla di nga ci bëgg di nga ci dégg leneen mooy incha allahu rabbi samedi institut islamique foofee laa bëgg a waxee ndax il y aura des personnalités yuy dégg ngeen xam ne fi ma mën a waxee ak murid yi fi laay mën a waxee ñëpp waaw dina am ay personnalités yu dégg te foofu laay waxee li may waxit weesuwul lu dul jébbalu ji leen laay wax du ma wax leneen man gisuma mun lu ma mën a digal nit lu weesu mu jébbalu lii laa bëgg ngeen bokk xam kon bu nu déglu rek nag ci ak gàmmo ak ñi nga xam ne organiser nañ gàmmo gi ñii organiser gàmmo gi di wëlbatiku di nekk di liggéey koor ay taalibe lañ ñu yéen ay gor lañ ñu yéen ni ñu def nag ba tàntal leen tey jii ngeen toog fi di déglu wax Serigne Touba mu di leen neex da ngeen a war a fexe ba yëngu ci leneen yéen mu di leen neex ndakaaru gis ngeen ni ren ñaari rakkaay yi dem nañ ba tasaare ko mu egsi ci biir ndakaaru loolu ay nit dong nga ko def ay malaaka defu ay murid dong nga ko def murid yooyee nag bul yaakaar ni ñoom dañ laa gën a jege wala dañ la caa gën a yey nañu war a mën a wëlbatikoo tey buñ lay woo ci Serigne Touba moo xam ku lay woo bu ñëpp doon wëlbatiku kenn du reer suba kenn du añ itam ñu wëlbatiku jubli ci foire ba taxaw fa ngir jëmmi Serigne Touba donc loola ñaari rakkaay tax waaye jënd jëmu taxul murid di fa taxaw loolu na ko ñëpp def si bopp bu kenn yaakaar ni keneen tax ñu di fa taxaw man kenn taxu ma fay taxaw pour jëmmi Serigne Touba lu ma waaye naxa ci Serigne Touba nangu naa mooy son point faible mooy son point fort mooy son point faible parce que ci ma mën a mais mooy son point fort boo ma bëggee gaañ ma dellu ci moom mu gaañ c'est tout ça kon léegi nañ xam li nga xam ne moom la ñu am ma dellu dénk leen wëlbatiku li nga xam ne moom la sëriñ bi digle mooy góorgóorlu ci jub góorgóorlu ci l'islam qadral imkaan sunu kemtalaay kattan l'islam ji weesu ludul yéen jeunesse bi yéen a ngi nii kenn ku ci nekk mën ngaa football mën ngaa baali mën ngaa defe lu ne guddeeg bëccëg yaa ngi cay dëkk di ca nekk mais pourquoi pas bu julli jotee suba wala fajar wala takkusaan li nga xam ne du la coûter 10 minutes te soo jàppee di nga yëg seeram loo xamante ni bi wóor na ne ak féex la boo jullee sam xel dina dal nga tudd yàlla bi nga xam ne moo ëpp lu ne lu tax doo ko man ci bis bi te sa ndey ak sa baay mi nga xam ne ñoo la jur nga di ko gis guddeeg bëccëg nga di ko def te ni Sëñ Tuubaa nga yaakaar lu tax ngeen di ko def pour lan est-ce que da ngeen a yaakaar ni réew mi aju na ci yeneen yaakaar ju dul ci jeunesse bi déedéet est-ce que da ngeen a yaakaar ni mën ngeen a eggale réew mi fi mu bëgg a egg te jaaru leen ci nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa tegoon idéologie Sëriñ Tuubaa mooy alquran ak sunna du leneen xalaat Sëriñ Tuubaa mooy loolu idéologie Sëriñ Tuubaa mooy xalaat mooy alquran bi nga xam ne moom la yàlla wàcce ak sunna su Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko kenn indil benn idéologie bii rek la yor kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a yaakaar Sëriñ Tuubaa na ngeen wëlbatiku fas yéene delloo seen bopp yàlla ci jaamu gi yàlla te fas yéene bàyyi di négub dogal toog sa kër dogal bi bu ñëwee nga ni lii la yàlla dogal loolu ay caaxaan la dogal doo ko nekk da ngay dem ci yoon ba mu fekk la ci nga xam ne dogal la mais kenn du négub dogal nan boo ko xam li kenn du négub dogal loolu nag bu fekkee ni bëgg ngeen koo xam mooy nun ci suñu bopp danoo dem ba egg ci ni maanaam lii nu nekkee occidentaux yi ñoo ko teg tubaab yi noonu ko teg mais kon lu tax Sëriñ Tuubaa min ñi moom lañ yaakaar te mu ni man sama ñañ kenn mënu leen kenn notu leen moom ci boppam ànd ak tubaab bi juróom-ñaari at te tubaab yi teguñu ko nun nu bëgg a weddi loolu Sëriñ Tuubaa waxoon ni tubaab bi mënu ko teg effectivement bu fekkee ne bëgg nga mu teg la ko mu teg la ko ndaxte yoon wi la Sëriñ Tuubaa teg boo ko jaddee yoon wi la Sëriñ Tuubaa teg boo ko jaddee kon tubaab bi moo la ko teg waaye boo jaddul yoon wi la Sëriñ Tuubaa teg idéologie bi mu la teg boo ko jaddul laa la ni tubaab bi du la moom kenn ko tubaab bi moom koo xam ne topp nga Sëriñ Tuubaa amul ku tubaab bi moom rek wala nga ànd ak ñu tubaab bi moom na la wóor ni yow ci sa bopp da ngaa jàdd yoonu Sëriñ Tuubaa di loolu la sëriñ bi doon bañ nag ëllëg tey jii ci mbiri adduna rek moom gi mu bëggoon nu moom ko suñu bopp ak ngor geeg way gi mu bëggoon nu def ko bu ñu ko defoon coono yi ñuy wax yépp du dal loolu du sax mbirum baatin mbirum saahir la idéologie bi Sëriñ Tuubaa indi woon ci wàllu liggéey tënku ci alxuraan ak sunna ngir nit jullit bi dafa war liggéey bu ñu ci jaaroon naa ni coono bi du nekk du mu teg bu ñu demee nag bay wéeru ci ginnaaw ay nit léegi naan bu ñu dimbaliwul jàll bu ñu lebalul xaalis bu ñu dem loolu c'est parce que dañoo wàcc yoon wi Sëriñ Tuubaa te ko kenn nangootu la bay kenn nangootu la jaay kenn nangootu la lenn léegi daal tawakkul moo fi nekk maa ngi toog di xaar dogal bu ñu waxee nga jiñ lépp ab murid de du mel noonu ab murid du mel noonu te jumaa jii ngi li ngeen di gis li muy rëy benn xaalisu benn dërëm dugg ci Sëriñ Tuubaa ci boppam waxoon na ko ni maa ngi ñaan képp ku ma yaakaaru bu sa dërëm dugg ci jumaa jii moom ku yaakaaru Sëriñ Tuubaa sub xaalis dugg ci xaw ma jël jumaa waa ji du ji loolu rek ça suffit pour exemple bawol yi ngeen di dégg ñu yor seen taabal yi ngeen di leen xeeb ñoo di gor ñoo yaakaar Sëriñ Tuubaa ñoo yaakaar Sëriñ Tuubaa ñoo di gor ñoo yaakaar Sëriñ Tuubaa parce que doo leen fekk ñuy sàcc
doo leen fekk ñuy fenn lu taabal ji néew ci la ñuy fekk bu ñu dajee ngay ñaar fukki dërëm ci suba ci taabal leen ko parce que waa kër sëñ Tuubaa leen ñaar ñooñu waa kër sëñ bi lañ duñu waa kër keneen duñu waa kër keneen xamuñu njuuj njaaj xamuñu corruption xamuñu kenn nax leen kenn du leen nax kooku mooy talib Sëriñ Tuubaa bul defee nag xaalis Sëriñ Tuubaa mooy jënd Pajero bi jënd ko bitim réew wala mu jënd Mercedes déedéet yaa ngi ci erreur Mercedes bi mu jënd bitim réew Pajero bi waxuma kay liggéey de waxuma Modou bi yaakaar Sëriñ Tuubaa ki njuuj njaaj ba ñëw mu wóor la ni di la am lu mu lay jaay te nanguwula sukk nanguwula raam xamuloo fu mu jële nga yaakaar ni ñëw ni moo la gën ba tax ngay topp ci ginnaawam di ñàkkat sa bopp fayda kooku yaakaar Sëriñ Tuubaa du ko defaa du ko def am leen fayda ci seen bopp fu ngeen eggul rek yéen a fa eggul dama ni borom taabal yu ñàkk fayda yii ngeen di yaakaar ñoo tabax Parcelles Assainies gii ñoo dem Italie dellu si te jànguñu anglais jànguñu français jànguñu arabe ba ñu jàngoon français ak arabe ak ñeneen wëlbatiku ci ñoom di gisee ñoom ñu am lu ñu leen jox looloo am ci biir réew waaw économie bi réew mi ñoo ko yore muy waa kër Sëriñ Tuubaa ñoo tabax Parcelles Assainies ñoo tabax Tuubaa ba fees del ba ciment bi manqué loolu moo am lii laa bëgg ñu xam ko notre force nañ ko wax sunu force Sëriñ Tuubaa li mu defal mii réew defalu ko keneen nanu nangu loolu nag ku ko mas a tëkk ku ne sukk nga fi kanamam raam ku mas a dëkk sëriñ bi ku ne sukk nga fi kanamam raam kon léegi yéen nag ginnaaw am ngeen loolu ba noppi yaakaar ni amu leen dara bu ñëwee làkk leen français wala ñu romb leen sol tubay tubaab nax ngeen seen bopp sol tubay tubaab du dara parce que ñooy liggéey ci bitim réew bu ñu demee tubay tubaab la ñuy sol xam nga lu am solo xol bi nit sëñ bi nekk ba mu jar tàkk te muy dëgg jëf ji nit sëñ bi nekk jar tàkk ba muy dëgg je vois même ci biir mbedd yi ngay gis ñaari nit ñoo xamante ne bii benn murid ba day complexe benn murid ba day complexe soo ko joxee loxo bi su ko wóoree ni sujjóot bi muy sujjóot am na ñu nekk marché Sandaga ñoo xamante ne bi ñu ngi koy séen sax mu xaw a yolomal sujjóot bi ab murid nu muy defee loolu yéen dem naa wax naa man ba sonn nee naa leen wax ju neex ci sax sëñ bi ko yor yaaram ak tibbal ma ceeg fasaale mag yooyu yëpp sëñ bi ko yor danoo wutal ba ay proverbe benn doon ko wutal waxin sax doon ko wutal ñëpp lañ mun la ñu roy sang bi sëriñ bi yaaram bi fasaaleel ma loolu yëpp sëñ bi ko yor ak yeneen yi ma tuddul da ngeen xam ko même la civilisation ci biir langue bi sëriñ bi ko yor gis nga xam nga lan moo tax bëgguma tudd parce que lan moo tax mooy xeetu doxalin wi ñu indi ci réew mi noonu di ko doxale xeetu doxalin wi dox ci réew mi day doxalin woo xamante ni bii ña ko fi indi la tax ñu indi ko fi jamono yi ñu toogoon ba situation ba leen ko imposé woon ay circonstances yi leen di imposé woon ñuy utiliser seen système yéen doon utiliser bokkul ak ñun circonstances yi ñu nekk bokku nuy dund bokku nuy melo bokku nu jom bokku nu ñu defal seen circonstances dañ nekkoon ba créer seen système yu bari yi nga xam ne bis bu nekk benn échoué bokkul ak système Serigne Touba système Serigne Touba mooy liggéey ñàkk jariñu bañ a fen bañ a war loolu mooy système Serigne Touba loolu la digal bépp taalibe su ngeen gisee kat nu mën a am lii nu am Serigne Abdou Lahad di woote milliard ñu di ko mën a indi ci lu mat benn weer ba teg ca lañ lu ëpp loola ne leen wóor ni ña ko cay indi gëm Serigne Touba ak fonk Serigne Touba moo tax tey fu waay nekk avocat nga gendarme nga colonel nga capitaine nga koo mën a doon quartier boo dem li ma la wax mooy que fa gën faa baax gëpp fa maanaam bu la wóoree ni bu fekkee moo fa gën te muy dëgg rek waa kër Serigne Touba lay doon loolu mooy lu wér cëng kon mbir mi li ma leen waxoon mooy dellu si nekkul ci nun nuy wëlbatiku di leen expliquer lii wala laa man li ma bëgg mooy nu wëlbatiku nag xol yi ba mu say boo ñu dagg ko sax jox ko Serigne Touba jox gi Serigne Touba moo am solo bu ñu ko joxee rek coono yu nekk dañ ci génn di leen théorie ci ay kii ak yooyu yëpp ndax bis bu ngeen joxoon seen xol ku jox Serigne Touba sax ku jox sa bopp Serigne Touba te mu dëgg coono yeeg ñàkk fayda yeeg yu bon yëpp dina génn ci yow mais ñàkk ngay jox ak li nga ci bëgg a séddaale ñeneen moo tax problème yi nga nekk ci doo ko xaaj kenn du ko xaaj xol yi kenn du ko xaaj jot ji kenn du ko xaaj loolu lañ war a xam te damay wax toujours ni ginnaaw ñi Serigne Touba jur ci saayir ñoom ñoo wëlbati ku gën a bëgg a nekk ay taalibe du ñu lu ñu liggéey jox ko Serigne Touba du ñu sol loo xam ne mën nga ko yée mukk doo fekkee fu ñuy jëfandikoo doo leen gis ñu nekk ci lenn lu neex waaye dëgg-dëgg ñun suñu dee ay gor te Serigne Touba defal na loolu waruñu noo gën a gore ci loolu waaw waruñu noo gën a gore ci loolu lam yekku ni jooju ñuy wax ak kun fa yekkun jooju ñuy wax Serigne Touba ko yor bu wër cëng te yàlla ko jox Serigne Touba ko yor bu wër cëng te yàlla ko jox te itam nu joxe exemple ci Cheikh Saliou Mbacké mii fi nekk nu joxe exemple ci Cheikh Saliou Mbacké te Serigne Touba ku mu jur a gën ku mu jurul ku mu yar a gën ku mu yarul koko ma gën ku dul koko waaw ñett yi am sëriñ bi ak li mu bind ak li mu jur ak li mu yar ñoo gën ñu dul ñoom ku weddi nag da nga koy laaj ñi nga xam ne mas nañ ko yar kàngami Serigne Touba dong mën nañoo defar réew mi je vous demande
mënumaa lim ñëpp mais mën naa tudd rek ngeen dégg bu tuddal sëñ Issa Diène tuddal sëñ Dame Abdourahmane Lo tuddal sëñ Mor Koumba Kane tuddal Cheikh Rafal tuddal sëñ Mor Ndiaye par ci sagaan tuddal ñooñu ñëpp mat nañ junni nit ñoo xamante ne bii tey jii ñi fi jàng ci réew mi du xam-xam arab lu mu sori foo mën a jànge yaa xam foo mën a dem ci réew arab ak loo dellu si lu sa xam-xam rëy say boo ngay penseur mën a détourner nit ñi di communicateur loo mën a wax ak lu sa xam-xam rëy munoo dem mukk ba jege jàng lu toll ni ba jege sëñ Mbàkke bu sa jóge ko ci xam-xam mënut a nekk ça n'existe pas damaa wax sax erreur ndax waxuma ñu waruma dem di tëkkale naan mën nañ ko jege waaye mënuñoo xam sax genn wàllu la mu xam kookee nag moom la Alaaji Maalik wax ni sëñ Mbàkke Buso dong doy na ko ngir mu gëm Sëriñ Tuubaa ndax ku mel ni Mbàkke Buso li mu yor ci xam-xam ku mel ni Mbàkke Buso li mu yor ci xam-xam ni mu mel fu mu nangoo sukkal raamal la jox la bopp ne la jébbal naa la bu yaa may ram bu ëllëg ak tey kooku rek doy na man ngir ma gëm Sëriñ Tuubaa loolu Alaaji Maalik bu ko wax ñàkk a iñaan a tax mu wax ko ñàkk a iñaan a tax mu wax ko donc kon nun ñi nga xam ne nag nun noo fi nekk te seere yi yaakaar naa ni bi ci gën mooy nit di ku baax di la seereel mais déglu nañ ni sëtu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne kenn werantewul ni sëtu yonente bi la Cheikh Saadu Abihi kenn werantewul ni sëtu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seereel na Serigne Touba loo xamante ni bii musu koo seereel keneen Serigne Touba nag wallahi Serigne Touba nag seereel ko ak ñàkk a seereel la yam ndaxte li mu wax mooy waxul ni na ma diw seereel wala na ma kaa seereel dani shahida allahu anni wahidun min ahli badri yàlla seere na ni kenn naa ci waa ahli badri kooku nu soxlawul sees doomu adama kon mbokk yi liñ leen di wax mooy am nañ loo xam ne suñu programme suñu kanam bari na lool yemul ci tey lii ab warteef la rek ma di ko delloo njukkal ñi nga xam ne ñoo ko def di ñaan yàlla lii ñuy def yàlla na fi gën a yàlla nay gën di dolli ko sell jëf jii ngeen di jëf te Serigne Touba tax ngeen mën a taxaw tey jii ñetti fan ya nga xam ne ci lañ ko nekke woon ñëpp sonn ñëpp jaaxle coow leen kur kenn ku nekk ñi moo jóge sa kër ñi moo génn Serigne Touba daj fii ci Dakar ngeen mën a toog ba tey diggante kër Serigne Touba ak gendarmerie ngeen mën a fay taxawal ni da ngeen di sant ñetti fan Serigne Touba yooyee kon yàlla na yàlla dolli sellalu lii yàlla na jëm kanam man nag li may ñaanal murid beeg xaadir beeg tijaan beeg laayeen bi ñun ñëpp yàlla na nekk waa kër Serigne Touba yàlla nañu ko nekk bu fekkee ne sax fésul ni fàng itam ñun ñëpp yàlla na nekk waa kër Serigne Touba lii daal moom bu ma amee xarit ak foo mën a jóg ak moo mën a nekk bu ma génnee fii ci baas bi bu ma woonaan ma sëñ bi da ngaa daan tey li nga wax ëpp na maa ko wax te maa koy waxaat ëllëg jébbalu ci leen yàlla nañu yàlla boole dimbali yàlla nañu yàlla boole tax wasalaamaaleykum wa rahmatulah. waaw ma ne ah jërëjëf sëriñ Touba. may leen ma defuma tey analyse wax ay di indi ay ceeb yooyu maanaam di wax ci téere wala dëgg dama doon wax ak ñoom tey waxi murid ndax ñëwuma pour lii di waxal itam ni ñu ma ko yëgale nga xam noonu daanaka léegi laa ko yëg suñu saam lañ programme maa ngi leen di sëriñ waaw leen ñaan ñaanal ma li ma bëgg a liggéeyal Serigne Touba ma am ko li ma bëgg a liggéeyal Serigne Touba rek ma am ko li ma bëgg a liggéeyal Serigne Touba ma am ko waaw ma ne ñu dallu tuuti maa ngi dem kenn ku ne toogal fa nga toogoon ñi woote dañoo bëgg a tàmbali waxtaan wi waaye Serigne Moustapha Diakhaté dafa wax lu rëy fii sant ñëpp gërëm ñëpp nee na waxtaan wi sëñ Sam Mbaye lañ ko jox mu war koo waxtaan kon bu fekkee ne dañoo bokk Serigne Touba ñoom ñaar te muy magam di léppam suñ ko wooyee ngeen woo ko di mbokki taalibeem di wëllëreem war naa waxtaan ak yéen li ci tege mooy tey waxut ci téere waxut ci dara dafa ñëw digal ni ñu war a def ba jàll ni ñu war a def ba jàll nag moom la ñu digal Serigne Moustapha Diakhaté nag yal na yàlla taxawu la te màggal la. sadiq al murid rek moo teg ci koo xam ne kii seet nga ba bàyyi adduna yàlla doo nga la mën nga bëgg nga seet nga jaar ci yoon bi nga xam ne ci nga koy amee nga nekk ca te àggagoo kooku mooy al murid benn mu dëggu wala mu ñàkk a dëggu ndax li ñu wax ne murid ñett la murid ak marid ak marirandoo daan ko di waxtaane murid ak marid ak marirandoo murid ci boppam moom bu fekkente ñàkk dëgguwul ak ñàkk dëgguwul mooy pas-pas bu dëgërul ba nga xam ne day jubal tey ëllëg mu dëngal day sawar tey ëllëg mu tàyyeel day jëf lu baax ba mu yàgg mu yokki ndax dafa amagul kashfu gisagul li jëf lu baax di jëriñ suñu borom wane du ko kumpa yi tax mu xemmem ko ba coono yi muy sonn du ko yëg kooku nga xam ne léeg-léeg day sawar léeg-léeg day tàyyeel lii aw yoonam mooy fekke jotaay yi ñuy waxtaane yàlla
jàng alquran julli ci yonent rawatina salaatu ala nabi yi nekk ci xasida yi sëñ Tuubaa yi de murid su fekkente ne saxal na jëf bokk na ci jëf yi gën jëf ju nit ki saxoo sëñ Tuubaa wax na ko ci Masaalik bi wa maa yusaffi qalba wa huwa maa quddi minhu wa in qulli la qalahu alxakim jëf ji nga xam ne mooy setal xol te xam nga ne xol moom bu ñu ko fóotee ba mu set rek jaam bi mën naa àgg fu ne mën naa am lu ne li koy jëf nag mooy sax jëf ji nga xam ne da nga koo àttan mën ko nga bañ a fexe ba jëllal ko bañ koy bàyyi ba mu yàgg nga dellu si waat ak lu mu néew néew nga saxal ko rek nga xam ne doo ko bàyyi mukk loolu dana fóot xol fekkee ne sax na ci loolu fu mu dégg lu baax mu jaral ko di wattandiku di daw lu bon da nekk murid sadiq nag bu fekkente ne xamagul ku koy àggale ci yàlla ci fi mu nekk waaye bëgg na ko gannaaw bi nga xamee ne dogu na ci loolu te fu mu toll day bàyyeeg boppam daf koy bàyyeeg yàlla teewlu ak ñàkk soloom ak doyadem ak ñàkk kàttanam di ñaan nag suñu boroom ci biiru torox loolu di ko ñaan mu wan ko yoon wi boole ko lu ko àggale moo xam ne jëf lay doon di ko àggale wala jëmm di ko àggale wala béréb bu ko àggale ndax béréb yi ak jamono yi ak jëmm yëpp bu ci nekk dañoo am ay rawxaaniya ëpp lëmte boo gisee ñu naan jëf julli ci béréb sàngam wala waxtu sàngam wala weer sàngam nga jëf ca nangam moo gën nanga bi jëf jooju ci béréb sàngam rawxaaniya yu maanaam barke yi ëppante ci béréb yi ak ci jëmm yi ak ci jamono yi moo koy waral waaye di nga xam ne nag dafay làmb yoon woowu nga xam ne dëggu na moom li mu wax dëggu la ci moom murid la maanaam bëgg àgg ci yàlla la du xeeb dara ci lu baax te du tàyyeel du sàggana ndax dañu ne lu baax bu ca xeeb lenn ndax xamuloo fan la yàlla def sa texe ci jëf ji mu doon lu bon bu ca xeeb lenn ndax xamuloo fan la yàlla nit bu texee di nit bu ca xeeb kenn ndax xamuloo xaritu yàlla kam la ci nit ñi ba mu jeex kon ñi nga xam ne noonu la muy def ba jël naa xam gaa ñu baax yooyu waaye bokk ca moo di góorgóorlu rek Imaam al-Xasaali radiyallaahu anhu nee na feek sa roo gi sa noogaa ngi dem ak a dellu si sa mbir nga ci sa loxo mën nga baax mën nga bon mën nga texe mën nga texee di kon mu ngi aju ci gannaaw yàlla sa itte rek boo déggee ak tarbiyatu bil himmati tarbiye nit ci himma itte lay tekki itte joo xam ne mooy di fuglu nit ki di ko contrôler di ko def loolu baax dox digganteem ak lu bon di ko fàttali di ko jëfloo di ko sant di ko digal di ko tere muy alhimmatu di ko tegtal jëf yu rafet yi ak jamono yi mu gënee jamono yi nga xam ne waru koo nelaw la mu waru la lekk ak fa mu war a yem ci lekk fa mu war a yemale nelawam waxtaanam na mu koy limité yàpp ki nga xam ne moo lay tërbiyee di la jaarale ci loolu mooy ak tërbiyatu bil himmati rawatina nag daraje yi ci murabboon yi ñii tërbiyee ni ñu ëppante xam-xam ni ñu gën a jegente yàlla ni ñu gën a amee maarifa noonu la ñu ëppalantee jëmm yi ñuy tërbiyee itam noonu la ñuy wutee ndax da ngay gis jëmm joo xam ne dana dekk ci tërbiyee bi ñeent fukki at soog a àgg ci suñu borom nga gis koo xam ne ñetti at lay am daal di àgg ci suñu borom nga gis koo xam ne fukki at lay am àgg ci suñu borom tabaraka wa taala gis nga soxna soosu ñuy wax Rabia al Adawiya bi ñu koy jaay ca marché ba mu nekk jaam ak jamono ji nga xam ne nit ñaa ngi takk seeni gëléem ak seeni fas di jóge ci ay dëkk di ko siyaare si ñetti at rek la gis nga Cheikh Ibrahim ibnu Adham ak ñu bari ci gaa yi xam ne seen jihaadu nafsi yàggul am na ñoo xam ne nag bokk nañ ca ñi gën a mat seen jihaadu nafsi yàgg am na loolu seen rëy mbir itam moo koy waral si Abdul Qadir Jilaani ne am na ñaar fukki at ci àll bi am na at moo xam ne day naan rek te du lekk am at moo xam ne day lekk rek te du naan am at moo xam ne lekkul naanul Seydina Xadir mas na ko fekk ci béréb ne ko kooku Abdul Qadir mu ne ko waaw mu ne ko xaar ma foofu nga taxaw Cheikh Abdul Qadir nekk ci béréb ba ca déwén sa Seydina Xadir rombaat ko ne ko yaa ngi fi ma la bawoon mu ne ko waaw mu delluwaat ba cati ko fa ba ca déwén sa mosoo ba ñëw yeewi ko nga xam ne li tax ñu ne yoon yi jëm ci suñu borom tabaraka wa taala mu ngi toll ne nooyi bindee fi moo di yoon yu bare lañu daanaka jëmm ju nekk ak li gën a gaaw ci yow jëf ji gën a gaaw ci yow loolu moo tax mu ne cheikhul murabbi bi mag al muraqi day xam ku nekk
la koy ak gaaw a àggale xam ku nekk jàngoroom xam ku nekk la koy faj loolu sëñ bu mat sëñ dëgg moo koy def ndax dafay xam lépp xam ñëpp kenn ku nekk mu xam li nga xam ne moo war ci yow xam yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci lañu kenn ku ci nekk ci murabboni la nga doon na ci moom yonente bi alayhi salatu wasalaam bi muy dem kër Sidna Alioune di koy yee mook sayyidatuna Fatima radiyallahu anha naan leen jóg leen julli romb na sayyidatuna Aïcha mu tëdd mu romb ko te yeewu ko waxu ko dara nga xam ne bi muy wax Seydina Abdullah ibn Abbas naan ni'ma rajul law kaana yusalli bil-layli ndax waa ji baax bu doon julli guddi ko Seydina Abdullah ibn Abbas déggee bàyyeetul julli guddi nga xam ne day seet diw ne ko defal nangam wala nit laaj ko ne ko ana lu gën ci topp yàlla mu ne la nangam fekk yow sa xaal la la tontoo mel na ko tey nit koo xam ne dafa sàggane ay ñaari waajuram dikk ne ko waa ana gën jaamu yàlla xeetu jaamu yàlla moo gën di xeet ci jaamu yàlla yi mu ne la xanaa topp ñaari waajur nga gis koo xam ne dafa foqale dégg nga koor metti ci moom wala dafa ragal koor dikk ne ko ana ban xeetu jaamu yàlla gën ci jaamu yàlla mu ne ko woor ba yëf yi jeex nga xam ne kon kenn ku nekk ak yoon bi nga ñu war a jaarale waaye kii jaarale moom day xam kenn ku nekk fa mu lay jaarale ak la gën a gaaw ci yow yaa gaawaay bi nag moom mi ngi aju ci tabi a nit ñi rek ak seen am si seeni misage ci tontu loolu waaw. waaw kii beneen mbokk taalibe la ñu ko wax si Mbacke Lo. ñaan na nga lay ñaan nga yàgg fi lool te wér si 3 heures de temps. nee na bii laaj nag da ko jëmee ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul ndax nee na dafa am ay mbokki taalibe yoo xam ne nii ak yeneen mbokki jullit yoo xam ne ni dañoo yaakaar ne Serigne Touba cofee la ci Xaadimu Rasuul. maa ngi doon xool lii moo tax waaw. moo tax ak mën nañu dellu gën a kon. nee na dafa am mbokki taalibe yoo xam ne yeneen mbokki jullit yoo xam ne jàpp nañ ne Serigne Touba. radiyallahu anhu ak cofeelam ci suñu borom moo tax nee na mu dem ba tudde boppam Xaadimu Rasuul te moom mu jàpp ne Xaadimu Rasuul tax siis la loolu lay laaj merci la dinaa ñu def ko par benn noonu Xaadimu Rasuul taxsiis la ndax lu ko waral nit kii dafay am li ñuy wax istidaad ngir mbir mu doon istidaad mooy disposition wala prédisposition nit ki suñu borom moo koy waajal maanaam moo koy préparé ngir mooy yenu mën a yenu yenn sàngam mën a jaar béréb sàngam dañu ne bi suñu borom yëree xol yépp ci jamonoom mu gën cee sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko jagleel loolu xam nga ne am na yeneen xuddaan li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam am na ñeneen ñu liggéeyal yonent bi waaye bi mu ne mulkul aali baaqi alqadim jaalani asna xadim li man lahu fadlun yadum wasaanani fi lqidami xam leen ne foofu ne mboolem ñii mas a liggéeyal yonent bi moom mooy ka gën a yëkkatiku moo ko waxal bopp ka gën a yëkkatiku ci ki liggéey ñi liggéeyal yonent bi loolu istidaad moo ko waral istidaad maanaam daal ci maanaam disposition lañ koy waxee nit koo xam ne yàlla daf ko may ak may ci nangam maanaam féetale ko nangam mu di ak wàllam sopp gi waxoon naa sànq ne sopp yàlla ba suukar dootu saf ci moom mooy noonu mu soppe suñu borom tabaraka wa taala ne soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon naa soppeel sax moom lu xóot la mën nañ ci wax loo xam ne day xóot ba jàll dégg yi ndax daf ñu daal di indi ci ilmul munasabati bi may waxoon sànq mooy lu xeetoo day wootante masalan léegi su fekkoon ne ay mag toog fii nga gis ñu am benn xale bu ndaw fii bu ay nit yooyu nga gis xale bu ndaw nekk ca moromam léegi da ngay wóorlu rek geesu gis ñoom ñaar ñuy fo xam ne ni mu xeetoo moom nekk xaleel mu nekk xaleel moo waral loolu nga gis ne picc yi niroo nga gis picc ndiiraanum picc doo gis benn bu ca bokkul bu bokkul ak ñoom mu ànd ca te bu doon benn picc rek bu jaaree fii yeneen picc yu niroo moom yu bokk ak moom xeet nga gis ñooy ñëw nga xam ne ilmul munaasaba mooy wane ne lu askanoonte day xëccante dafay xóot mën na gudd lool waaye lii ma la bëgg a wax rek moo di Sëñ Tuubaa ni mu demee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam waral ñu jagleel ko loolu. waaw jërëjëf bii moom nee na dafa bari ñoo xam ne ni léegi ci jamono ji foofukaay yu bari bari nee na des gis nañu sëriñ su teel des ba ngeen fi desee ne ak dina tudde bërëb yooyu ndax ñàkk a xam war ma jooju ndax nee na dafa déggoon sa waxtaan nga wax ne même bu dara daanu da ngaa war a wax ne ak si musibatun xaalo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un te bañ a tudd kilifa boobu ndax boo ko woowee day jéem a ñëw muy laaj nag loolu nga jaajaat ci nit ñi ndax war na ni daal nee na foofukaay yu bari bari dañ fay tudde kilifa da nga gis wax ko desee ne nee na ci bërëb ba ngir bëgg affaire am ndox mu tudde ko waaw ndax ñooñu dañoo am war ma ji war suñu diggante ñoom muy farata ci ñun ñu leen war naa
te ñenn ñi sax dañuy wax ne am nañu dem ba ne bu dara boo woo cheikh doone cheikh rek yem ci ndax boo nee cheikh rek cheikh yëpp jóg taxaw ñi mat cheikh nag ay charte la am mais ñu cheikh bu toogee ci garab war na xam reen yi ni ñu toll xam xobi garab yi ni ñu toll fu mu toll war na mën a atte jën yay xeex ca géej ga bu taalibe bi nekkee ca gannaaw jabalu xaaf mellantaan di dox ci gannaaw war na ko mën a faxas kon cheikh moom ay charte la yu kawe yoo xam ne àgg ca du lu yomb ak ca jafe nag bu fekkee nag woo nga cheikh moom na nga nit ba lu mat a wooy cheikh jot nga woo cheikh boo demee ba nga xam ne yaa ngi ci biir géej gi gaal gi bëgg a suux nga woo cheikh foofu béréb bu woo cheikh la bu ko defee bu cheikh mateeb cheikh dana la xettali nga nekk ci digg àll bi janloo gaynde mu gis la daw jëm si ci yow am nga cheikh bu mat cheikh nga woo cheikh dana dox sa diggante ak gaynde waaye bu dara daanoo nga ne cheikh yaa ngi woo cheikh ci lu jaru la woo cheikh alquran ñu ko waxe léegi alladina ida asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahmatun ulaika hum muhtadun l'islam dafa am ay teggin yu mu jàngale ak yu mu santaane mu ne jullit ñu dëgg ñu gëm dëgg xam ne waxtu xam ne dara dal na leen musiba mooy lu dale rek mën na rëy mën na tuuti dañu naan qaal inna lillahi wa inna ilayhi rajiun suñu borom teg ci ne ñooñu day ay xéewal ak yërmande yu jóge ci seen borom ñeel na leen salawaatu min rabbihim wa rahmatun ak yërmande ulaa'ika hum muhtadun ñooy ñi jub ndax dañoo bëgg nit ki fépp fu kéemaan amee wala loo xam ne lii yàqu-yàqu la bu ndaw wala bu tuut mu dellu ci boromam dañuy bañ ndax seytaane day baraxlu ci lu rëy loo xam ne am na mu fëkk xol yi ba tax bu ñu jàppee jant wala weer ni ko wala fii daan waxe déedéet lu mën a am rek la boo ko seetee ay yoon lañu am yoo xam ne bu jàddee yoon wi am na jàddin woo xam ne digganteem ak jant wala digganteem ak beneen yoonu keneen dana la làq yow ñuy gis jant bi wala weer wi nga bañ koo gisati dong la waaye du ca génne dara lu ca sikk wala lu ca yàqu bu ñu jàppee jant ñu ngeen ko xamee rek mooy suuf si moom màkke ca jant ba takk ndooram ndax fee mu jaar xam ngeen ne seetu da ngay jaar doo ci gis lii dem ba jàkkaarloog nag dëgg bi nga gis nag soo ko gis image bi maanaam suura bi ci seetu bi dafa am tolluwaay yoo xam ne bu ca tolloo suuf si ci boppam mooy màkke takk ndooram ngay gis mu muur jant bi xonq waaye kenn jàpp ko wala muy weer wi lañuy jàpp yow mi xool sa diggante ak weer wi jaare na foo xam ne jant bi jaare foo xam ne ay leeram du leeral weer wi ñu ne jàpp nañu weer wi ndax weer wi moom amul leer jant bee koy leeral kon yow mi nga xam ne yaay xool weer wi dox sa diggante ak jant bi yaay mën ne jàpp nañu jant bi ndax gisatoo ko dafa lëndëm waaye du jàpp waaye loolu it bu amee nit ki wala leneen lu yéeme dafa war a tudd yàlla mu julli seytaane du fëkk xolam ndax ci bépp loo xam ne lu yéeme la lu daal di kërëb rek daal di am seytaane day daal di taxaw jon bëgg a jàngal xolum boo tuddee yàlla nag mu daw yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi doom ci wax Ibrahima alayhi salaam bi mu nelawee te ñu jàpp jant bi sahaaba yi daal di gëm ne ba wax jant bi sax dafa am naqar ci sayyiduna Ibrahima moomu nelaw sallallahu alayhi wa sallam ne leen ash-shamsu wal qamaru ayataani min ayatillah la yankasifaani li mawti ahadin wala li axirihi jant bi ak weer wi ci kawtee fi suñu borom yi rek lañu bokk kenn du leen jàpp ngir dund kenn wala ngir deew kenn am na beneen ziyaara bu ci topp yenn ci ulama yi nee ñu war nañ ko fenloo ne yonent bi wax ko mooy walakin allah ila tajalla li amrin xaba la ndax wér na wala wérul béréb bu sikki sàkk la mooy waaye nag bi mu waxee ne kenn du leen jàpp ngir dund kenn wala ngir deew kenn mu ne waaye suñu borom tabaraka wa taala bu feeñu ko dara loolee nga xam ne moom la suñu borom feeñu loola day torox lu ci kanamam day torox ci kanamam kon day daal di mel ne loolu dafa tekki ne suñu borom moo feeñu yooyu waaye bu fekkee ne feeñu lañu wax itam kon jëfam la rek wane ak kéemaanam
dégg ci ndax moo bind jant bi bind weer wi sàkk leen yoon yi ñuy jaar ñu di si jaar toujours rek kon nit ki bu fekkente ne dara ne kërët am lu daanu wala lu toj wala dara wala mu naan cheikh mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un bu ko defee suñu borom julli ci moom jox ko yërmande seedeel ko ne ku jub la loolu moo ëpp avantage foofu ne cheikh ci loo xam ne jëru la woo cheikh daal ci musiba mu la jublu si nga ragal tiit jaaxle amatoo mel ni pexe fa nga ko war a woowee boo ko woowee rek bu ma tey seet dana la wuyu ni ma ko waxee woon sànq. kii moom nee na al insaanul kaamil lay laaj lu mu mel. al insaanul kaamil mooy li mu doon waxtaane bu fekkente ne dellu nga ci maanaam exposé bi da nga xam lan mooy al insaanul kaamil nag ñi nga xam ne ñooy ahlul islaam ahlu tasawuf am na lu ñu tuddee al insaanul kaamil am na yeneen xeeti nit ñi ci lu dul diine dañ tuddee maanaam l'homme universel ñoom la ñu xam ndax nit ci ak réyaayam ci jëfam ak ci meloom ay degré lañu am na nit ñu célèbre xam ne célébrité lañu am maanaam dañuy siiw nit ñi xam ne ak ñu immortel nit ñoo xam ne ba saani taxaw dañ leen di waxtaane di leen tudd ngir seeni jëf wala seenu mel al insaanul kaamil nag ci boppam mooy kawe yooyu yëpp mooy nit ki nga xam ne waxoon naa sànq ne day mag biir bitti mag digganteem ak nit ñi mag digganteem ak boromam mënu la ñàkk a nekk nitu yàlla ndax nit bu dul nitu yàlla rek am na ak manki gu feeñ booy gis ci moom ci ay jëfam ak ci ay meloom ak ci ay waxam tey dana ci feeñ ndax réere la mu xamul fàtte gu bari am intérêt di ko sàmm ba léeg-léeg mu yóbbu ko ci lor keneen te al insaanul kaamil bi nga xam ne moom lañuy jublu ci lislaam ci tasawuf al insaanul kaamil féete na kaw loolu lépp al insaanul kaamil mooy nit nga xam ne àgg na ci boroomam gën jaamate àgg ñun doon wax sëñ bi mu naan damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilum jinaan allah ñuy wax ne ci sëñ bi ñu nettali bayit woowu mu wax itam naan ajaabani rahmaanu qabla alxalqi sabina alfa sanatin bil xaqi yooyu kuumatul al insaanul kaamil nit mën na nekk al insaanul kaamil te du ko wax waaye insaanul kaamil mooy nitu yàlla ku àgg ci yàlla dëgg ba jeex ci yàlla ba say melo yépp far ba deseetoo benn melo moo di al fanaa mën na nekk xaal mën na nekk maqaama bu nekkee xaal mooy def la dikkal rek ci ay circonstances ngir xew-xew ngir dara muy dañaat bu fekkee ne maqaama rek day sax ci yow waaye boo ko weesoo alfanaaw albaqaaw moo ci tege albaqaaw tamkiin moo ci tege albaqaaw imma albaqaaw bi zaat wala albaqaaw bi sifaati loolu lépp ay maratib la yoo xam ne nit ki dana dem ba àgg ca dem ba nga xam ne weesu ko dootu am benn maqaam bu ñu ko mën a tuddal waaye day yokk ci yàlla xefiinu bët wu nekk lu toll ne ba mu juddoo di liggéeyal yàlla ba foofu mu toll xam ne kon al insaanul kaamil kon ay am na latitude bu yaatu la di ko tàmbalee fii ba fële yëpp te ñëpp nekk al insaanul kaamil ñu sutantee noonu. benn bi ñu desee ndax nee na loolu waaw dessin bi gënul li ci bari day fekk niveau nit ki la niveau spirituel maanaam niveau ci diine ci sàggane bu ñu ko sàggane ak bu mu sàggane boppam ñàkk tërbiya ñàkk yar ak ñàkk yee ak ñàkk jàng moo koy waral bu ko defee nit ki bu fekkee ne dañ koo bàyyi rek na mu juddoo woon ca tabiya am niveau bi mu nekk rek ci lay toll bu ko defee xelam rek ak gisinam lay jëfe du ko teg ci lenn bu fekkee nag du ko teg ci lenn fa xelam toll fa la jëfam yëpp di toll bu fekkee ne aji gëm la muy def tamu suufee day jëm ci lu jëm ci diine bu fekkente ne nag ku xam ne du nitu diine rek ku gëmul fa nga xam ne fa la niveau bu suufee toll it ca yeneen jëf yoo xam ne jëmul ci diine lay jëf waaye itam da nga cay xam ne niveau bi mu toll ba tax muy jëfee nii bu fekkente ne nit ki day dessin ci boppam dañ ko njëkkoon a tere waaye li nga xam ne moo xaraam mooy lu ñuy wax statue la poupée loo xam ne dafa am ak ndoor loo xam ne lii jëmm la am booba li ko waraloon itam li nga xam ne dañ daan tabax ay lu ñu tuddee ay yàlla di ko jaamu ni ki maanaam païen yi
maanaam mushrikoon yi nga xam ne dañuy jaamu yooyu ba tax ñu araamal lépp lu del noonu ba nga xam ne am na xadis yoo xam ne ak dëgëre ba mu mën a toll ci wér ak wéradi képp koo xam ne décidé nga jëmm bu yemal xeamee ñu ne la ëf ci roo dundal ko maanaam daal bu keroog ñu ne la dundal ko ñu dem ba doomu aadama yi wees foofu mu tëji doona yi nga xam ne dañuy xalaat xam ne illa yi soo jàngee ilmul usul da nga gis atte ni muy dàqoo ak ni muy saxoo ànd ak illa ak ni muy jëfeek sabab nga gis wuuteeg sabab ak illa nga xam ñi nga xam ne furo yi ñi ko doon tër ni ñu xamee usulul fiqh nga xam xawaid yi maanaam règle yi nga xam ne moom la ñu doon appliqué waaye bi ñu demee ba nga xam ne woyefal nañu ba dañuy photo ñu mën koo bàyyi ci diine di dessiner nit itam am na fu muy yem te it ki ngay dessiner nga xam ne diw mi nga si jublu fi nga koy dessiner ci sa niveau yow fi nga toll yow ci sa xeetu yow wéen ak sa xam fi mu yem yaa ngi koy dessiner foo xam ne moom ci boppam ëppale nga ko mu ne fa maanaam mu ñëw taxaw fa bu ko defee léegi sa teggin ci moom wàññiku na yaa ngi koy dessiner dessin bi na nga ko ormale dëgg mënuloo ko koo melale ba tey yaa ngi wàññi darajaam ba tey yaa ngi def loo xam ne ci l'islam daf ko ignoré totalement buggul loolu bu fekkente ne binduloo da nga bind tur wi bu fekkee ne tur woo xam ne bu am ci alquran la ci lay gën a garaawee nga xam ne ndax li nga bind alquran la te alquran boo ko bindee boo ko sobentelee dafay tegtale wala nga yóbbu ko ci béréb boo xam ne sobe la wala béréb boo xam ne dañu fay mooy wala ñu fay jaay loo xam ne ak mooy la ni ki sàngara wala yooyu day toogee day daal di ñàkk yàq boo xam ne yooyu yëpp day jeexital ci sa xol ci def lay xëcc jëmale ci paganisme te nit ki jëpp joo xam ne dafay xëcc xolam jëme ko ci lu wet gu anam gu gën a suufee gam nekkoon war na koy wattandiku te yooyu yëpp daf lay abaissé day rabaisser sa personnalité ci diine maanaam sa mustawa sa fi nga toll daal ci diine daf koy suufeel daf koy wàññi te day jeexital ci sa xol loolu moo tax yooyu gënul moom gënul waaw kii nee na dafa dégg na ne iblis jinne la am na ñoo xam ne dañ ne malaayka la te nee na iblis képp koo xam ne ni su borom nee na maanaam fu ñu wax sibra ni rek mas na ko jaamu suñu borom léegi nag mu dem ba weddi ba bokk ci ñëwaat ko te ne malaayka daal du weddi wax suñu borom muy laaj nag loolu ak leer na inna lillahi suñ ne wa id qulna lil malaikati isjudu li aadama fa sajadu illa iblisa bu ñu ñëwee foofu ne iblis fanaa dafa bokkoon ci malaayika yi bu ñu ne kaana minal jinni fa fasaqa an amri rabbihi mu daal di yóbbu iblis ci jinne yi lan iblis kon lan mooy nature pour ça si daañu di nekk li ne mu ne am na kese bi boo ko waxee ba iblis waaw iblis maanaam ci safara lañ ko bind kon du malaayika binduñu ko ci leer binduñu ko ci ro dañ ko bind ci safara muy safara di cosaanam mu war a dellu ci safara xissa bi ni mu demee ba iblis sosu soxna mu di si jaara waxtaan nañ ko ay yoon waaye iblis ci melo yu jinne maanaam seytaane melo yu jinne la amee ci kattanu malaayika la amee mën a teewandoo ci béréb yu bari gaawaayu malaayika am maanaam région yoo xam ne mën na fa dem ba àgg fa ak yi ñu koy tere ñi di ko tere ci melaw jinneen yi nga xam ne maanaam may nañ ko ci kàttan mu fay àgg ci melaw malaayika iblis du malaaka seytaane la diggante jinne ak malaayika roox la jege nuru na ko malaayika yi waaye seytaane la mooy bàyyi seytaane yi nuru na ko melaw jinne la moo tax suñu borom melal na ko ñaari wéer in qulna lil malaikati malaayika yi rek la suñu borom wax ne leen usjudu li aadama lu tax iblis nekk ci biir xanaa dafa am lu bokk ak malaayika yi iblis malaayika yi ci suuf xam nga ni malaayika am na yu ne ci suuf am yu ne ca kaw inna lillahi wa inna ilayhi raji'un